safoo di topp 5 TV maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun daleen ak jàmm ci li gën a fës ci tënku xibaaru tey yi dañu koy door ak cérémonie de remise de drapeau bi nga xam ni moo amoon niki démb ci diggante njiitu réew mi Macky Sall ak gaynde yu équipe nationale bu football ci kàddoom nag moom njiitu réew mi ñaax na gaynde yi bu baax a baax mu xamal leen ni nag Coupe d'Afrique des Nations Cameroun 2022 bi bëgguñu ci final ndax final am nañu ko ba noppi li ñu bëgg nag mooy coupe bi maanaam gaynde yi daal di ñafe nag def lu ñu mën ngir andi coupe bi fii ci réew mi ndax kan bi suñu kan la ñu des ci lu soxal kan bi ba tey ak gaynde yi nga xam ni niki démb nag gannaaw boobule cérémonie la ñu waroon a jóge fii ci Ndakaaru daal di utali Douala waaye nag boobule départ dañu ko mujjee dàq li ko waral nag mooy ñett si ñoom dañoo daal di laale ak mbas mi muy Saliou Ciss Mamadou Ndiaye ak Habib Diallo ñu àddu jëmale si njàng mekk njàngale mi syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire di SAEMS ak le cadre unitaire syndical des enseignants du moyen et du secondaire du CUSEMS dëgmal nañu grève totale niki suba ci alxames bi muy grève boo xam ni rek day fekk si ñaari fanu débrayage bi ñu amal démb ci talaata bi ak tey ji ci àllarba ji ñoom nag li ñu bëgg rek mooy daal di ñaax gouvernement bi ngir rek mu daal di sàmmonteek accord yi nga xam ni moo ko xaatimoon teg ci nag mu daal di xoolaat système de rémunération agent yu féete ci fonction publique bi ñu wëyal àddu ci mbasum covid 19 beeg tolluwaayam dëgtal leen xayma bésu tey bi yemoo ko àllarba juróomi fan ci weeru janvier atum 2022 waa ministère de la santé ci bataaxal bi nga xam ni fësal nañu ko xamle nañu ni si ñaari junni ak ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti test yi nga xam ni jot nañu ko amal juróomi téeméer ak ñaar fukk ñoo ci am doomu jàngoro ji si ñoom fanweer ak benn ya ay jege ñaale way tawat yi la ñu woon te waa kër docteur doon leen topp am na si ñett ñoo xam ne dañu koo jéggaani bitim réew daal di koy dugal ci biir réew mi muy ay cas importé am na itam ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom benn si ñoo xam ni ñoo ngi doomu jàngoro ji waaye kenn xamul ku leen ko wàll wala fa ñu ko jëlee téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar si ñi nga xam ni ñoom la feebar bi tëraloon na wër nañu am na kenn ku faatu yees ci mbas mi jamono ji ci lalu hôpital ya junni ak juróom benn téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñetti way tawat ñoo fa nekk si ñoom nag juróomi ay cas grave lañu mooy ñi nga xam ni dañoo lottu ba ñu rawale leen ca Sowétas ñu wëyal ak borom moto cag-cag yi ñoom nag ànduñu benn yoon ci dogalu ko gouverneur bi nga xam ne da leen a aaye ñu yeb nit maanaam di taxi ci seen moto yooyule ba tax ñu ni dinañu dem ci média yi ngir rek yebbi seen njàqare si dogal boobu ñu jàpp ni day taggatémbeel xëyu ndaw ñi ñu teg ci itam sàcc bi nga xam ni moom la ñu siy wax ak ñàkk kaaraange gi loolee rek du ñoom cag-cag yi agent de sécurité et de proximité di ASP ñoom nag gannaaw bi nga xamee ni seen contrat dafa jeex fanweeri fan ak benn ci weeru décembre bi ñu weesu yëkkati nañu seen kàddu ndax nee nañu 72 heures di ñetti fanu grève dinañu ko amal dooree ko tey ji ci àllarba ji ngir rek ñu mën leen a xoolaat seen statut prisonniers yi nga xam ni ñoo amaloon ak xiifal ca camp pénal bu Koutal jël nañu dogal daal di dakkal seen grève boobule dogal boobu nag dañu ko jël gannaaw waxtaan bi nga xam ni moo doxoon ci seen diggante ak administration pénitentiaire ba fa ci fàttali nag li ñu doon naqarlu mooy ñam yu bon yi nga xam ni moom la ñu den jox seen nekkin bu métti ak lim bi nga xam ni nag moom la ñu gracier si ñoom nee nañu dafa néewu lool ñu dem ca diwaanu Touba foofee nag lu doy waar moom moo fa xew ndax benn jàngalekatu alxuraan la yoon teg loxo gannaaw bi nga xamee ni rek rakku jabaram boo xam ne fukki at ak ñeent dong la am da koo jëloon rek di àgg ci kawam saa bu ko neexee maanaam objet sexuel rek la ko daal di woon transformé moom nag da doon wax xale bi naan ko rek bu mu wax dara li nga xam ni moom lay séq ak moom waaye bi xale bi sonnee da koo mujjee boole ak magam bu góor bi nga xam ni moom moo ko boole ak waa gendarmerie dañuy jeexal ak Mbathio Ndiaye moom mi nga xam ni daa divorcé ak Ibrahima Ndiaye ñu gën koo xam ci Mame Baye li waral boobule divorce nag bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar mooy Mbathio daa teggi bëgg-bëgg jëkkëram jooju woon di Mame Baye te mooy rek mu daal di féete ak moom feetu fin d'année yi ndax daa waroon a xëy ñibbi ca Dubaay waaye Mbathio daa teggi ndigalam daal di dem ci soirée yi ñoom nag seen sëy defoon na buzz bu baax a baax ndax alal ju bari ji nga xam ni moom lañu ci doon tudd fi la ñuy ndar keppee tënku xibaar yi ma jox leen dig daje ëllëg inshallah waaye laata boobu woye leen di abonné ci 5 TV bu leen fàtte ba ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si jërë ngeen jëf